li tax ma def live tay dama setlu am luma setlu te lima setlu neexuma ay nit bu ni and dañuy goré ndax ci yenn yu melni ci genre yu melni lañuy xamé kuy gor ak kudul gor yalla daf ñu joxone chance ñu jité réew mi jité réew mi it yalla jox ñu président ak nit go xamni lu ko waron ci réew mi def nako ni président Macky Sall makoy ziar diko jox wacc way biñu démé ba ci biir miñ démé ba ci biir mu jël ay nit jox len ndomay tank fal ay ministre ak ay DG ak bép poste rek go xamné rek étatique la rek tek na fa ay nit ndax wolu len jox len confiance and ak ñom ci ngor coaliser nak ak ay parti kon bu yalla démé may ñu dem élection mu tan Amadou Ba ñu and ak Amadou Ba xéxal ko ba yalla décider bopam djel ñi fi nek tay jox len nguur gi kon ñe doon xëccu war nañu goré sumay wax gor wa benno bokk yaakar rek taxu ñuma wax dafa am ñeneen candidat yu taxawon ñom ñepp wuti gis nga bu ndox touro man duma ne am mbakk dess de dama naan ngeen roti wat waaf bi ëpp na patireul gi ëpp na lan la da ngeen wuti won do len goré ni wa PS PS bañu perte 2012 de ki 2000 nguur gi da no opposé au dignement xex ba tay ji sen parti existé wa PS bañu wacce 2012 ñomi da no goré xex ba tay ji sen parti di exister yeen ngeen jogé pouvoir président wolu len jox len lamu len jox wa président bu créer parti wut coalition and coalition bi tañ ngeen bokal sen coalition di ay gor pire da ngeen waaf waaf bi pour lan la parti reul gi pour lan la daw ngeen télévision yi daw ngeen base bi daw ngeen ñepp waye lolé nar té ngeena goré diñma té ngeena dello ni nga xaté ñukkal ni ngeen andal Pedda Macky Sall la ko waron def nako dem na deug la mi ngi exercer yenen fonction mais ana amadou ba candidat bi nga xamni mom lañ topone and ak mom di liggey ba yalla tay joxu ko ndam wa bu ko joxule ndam da fay reer da fay disparaître wala day ñew taxaw budé mom le président jital ñu and ak mom budé président jitalu ko ñu xam nu ñuy doxé ndax fogg na ni benno bokk yaakar ay leader rek la fesson APR ay leader rek fa nek lan la ana wa fossa track ana mouvement yi ana nit ñi ana responsable yi ana ancien ministre ana ancien DG ana ancien secrétaire généraux yek ambassadeur itinéraire gore len genn len ngeen taxaw diñma opposé wu redynamiser base yi remobiliser militants yi ak responsable yi ngeen tok waxtaan xol nan ngeen opposé ndax ni nga xate ben ni nga xate pouvoir rek mënul nek fokk mo am opposition ana yenen candidat yi doon xëccio présidentiel ana ñu genn leen nak patriel gi ëpp na ta bo leen sétané lepp lu xew ëlëk na ngeen xamni duggal ngeen ci sen participation ni day goré yeen responsable candidat yi waxon da ngeen wut présidentiel ana ngeen
wax leen ak seen base wax leen ak ña ngeen andalon ta ngeen remercier leen ndax far dafa miti far dafa miti ku newon candidat rek war nga taxaw mu remobiliser sa base même budul dara nga ne leen jaajeuf touti la bat bu touti la waye amna njari waye ngeen ñak yeen ñep ngeen disparaître responsable disparaître ministre disparaître DG disparaître yeen ñep disparaître pour lan téngé na jokk taxaw and ak ñi ngeen andal faire face à ce régime ta xamni du yomb ta du neex bo leen jogulé and ak ñi ngeen wara andal bo bu ëllëgé lu mëna xew ñu mëna taxaw def andr leen mën leena top fu ne fuñ leen wo ñu top leen luñ leen luñ ñu bëgg ci yeen nit ñu jappalé leen mo gën patirel gi ndax lu mu yag yag rek di ngeen ñu wo lu mu yag yag di ngeen ñu wuti kon té ngeen ko téla def bala ngeen ni ñak temps bo leen ko défé ndax ñi ma gis duñ leen baal ku ci feut ku ci lek xaliss état di ng ko guxé ma di nga teud ku ci deful lo wara defit na nga tok waxtaan ak sa ngegenaay te wo ñi nga wara wo kat ni gungé la ndax li du yomb de yeena sagan ñu jox leen nguur ngeen koy foyé and ak ay nit xép leen di leen deugëté waaw li akku nit ni donga leen japp li ni leçon la go xamni képp ku béwon képp ku fuuyon képp ko ñakké sawon képp ko xamni da nga daan gis sa morom nga mën ko fajal dara ngay dem fajal keneen ko xamni bokul ci parti bi di xex ñi nga andal ñi xex ñi nga bokal tay ji yalla li la leen dello kon nak goré leen ta assumé leena na ngeen assumé sen défaite na ngeen assumé li ngeen di sénégalais yi bañu dello leen li kon nak na ngeen genn ta goré bo leen gisé ma def live bi tay partager leen ko anuma benn bokk yaakar ana wa benno bokk yaakar ana leaderu benno bokk yaakar yi ana ñi nga xamni ñoon jité won benno bokk yaakar ana ngeen genn leen ta bayyi waaf bi ndax waaf bi du leen sobe reer mbeur ko ci wo do ko jot ñepp tej seeni téléphone ñi tukki ñi faq ñi exilé wu ñi daw ñeneen ni tok fi goré wa mais ak lu meuna démé rek na rafet président Macky Sall la ko woron def nako ku wor xam nga ku worolit xam nga ku ko bédde xam nga ku ko bédde wulit xam nga ndax té ñun duñu dof wax bu égg nak dofa ko mom ku nekk li nga semé rek nga récolter ak lu ku meuna doon nak ku mu meuna doon ci rew mi ñi di dox la poste nga sagan def li la neex wa tay yalla bu ñëwé kon tay ji na ngeen goré len ngeen jog opposé wu dignement du ñak nak PS ba mu perte 2000 am nañu dem duggu ci nguur gi am ñu goré tok PDS ba mu ñaké am nañu duggu ci nguuru Macky Sall amna ño xamne tok nañ ci parti ba wa kumu neex demal way ñe ngeeni gis ñakku ñu fayda do leen opposé wok ñom yak leen lu toll ne xatame defan tek ñom ba mu sass ngeen di ray mbelle ni dey di man day bougé wuma do yota transhumé gi ñuy wax bokuma ci nguur gi bokuma ci man damay opposé wu diñma ndax Macky Sall la andal tay mom la andal suba mom la andal gannaaw suba ñu leex nak président Macky Sall deug la am nga lula miti ci rew mi amna lula miti ci yenn responsable yi amna lu xew waye ñun bo ñu gindi wul ci lu xewit nga wax ak ñun ndax kéro kat ba ngay joggé palais la fa lañu fekk ñu and ak yow ba mu neex joge palais jitt leg yow top la ba mermos
ñu joggé té mermoz gungé la ba aéroport motali sunu wolere ak yow kon bo démé ba yegg ba installé na nga wax kan nga ci kan nga tek kanté loxo kan nga ñu tek pour que nak ñu déroulé ndax déroulé jotna jok leen déroulé jotna président ginnu ñu wax ñu ko nu denk budé amadou la amadou na ñew deugal bopam ñu and ak mom opposé wu sudé kenen nga décider nga ko na ñewit ñu ñoo xol budé dañu wara and ak mom opposé wu ñu def ko sudé waru ñoo and ak mom opposé wu ñu xol ki ñu doy ñu and ak mom opposé wu mais limay wax moy wa opposition muy candidat yi néwon candidat moy ñi nga xamni jotu ñu jall ak ñi nga xamni ñoo jotta jall goré len da ngeen doon laaj amo len taxaw len ngeen défendre Sénégal ndax ñi ma gis genn beuy lañ sangu ñu daqku ñu fim ne dañu reer mbeur xamu ñu ci li ñu len jox dara dañuy tatoné waye nak askan bu sagam yalla daléni jox nguur gu lepp ko xamné responsable nga képp ko xamné ministre nga woon képp ko xamné DG nga woon yaangi dégg and ak président Macky Sall muy jeune leader yek ñepp dama bëgg ngeen jox na ci kenn jël fulla ak fayda mam wote réunion ñu ñew tok xol nan la ni organisé wo waye waaf bi ëpp na ñaaw na ku leen ko waxul dalen nax dafa ñaaw ñepp daw ay ndaw gatché gu gudd mo gatt mo gën gatché gu gudd genn leen ñak am ak ñak ñoo and bu yalla nak joxé lo nguur ba nangu ko ci sa loxo da ngay goré nak bayyi ña nga xamni ñom la ko jox ngeen sétan leen suñ leen ca bolé ngeen xam buñ leen ca bolé ngeen tok sétan to opposé wu parce que ñomi dañu opposé wu ba falu kon ñu ni dañi opposé wu ba falu wat té inshallah dañi falu wat ni de duñu sori dinañ woté fu né walu waye nak sétana gëm ci ndaje bi ndax ma ngi balcon yeey sama tey sama soccu bu gudd di xal numa rétané kon nak ma ngi wo ñëpp partager len vidéo ma ngi wo ñëpp képp ko xamni benno bokk yaakar nga nekkon muy ay parti yi ci muy PS AFP parti andon ak mo Macky président Macky Sall ak mouvement yi ñëpp dama bëgg ngeen jox nak ngeen remobiliser seen troupe remobiliser seen base taxaw nak opposer digne na opposition mom lañu nek te dañu wëra opposer wu mo gën sétane bi lool la amon ci luma leen wax di wax président Macky Sall nak yewi ñu xol ñu wax ñu gindi ñu nak gindi ñu ta amadou yawit nga ñew tok wo ña andon ak yow ta goré nga remercier len loloy deug waye duñ joggé ci élection rek ñepp kenn gisatu ñepp disparaître amadou ba yow lañu tanon yow lañu jitalon yalla def li gën ñewul nga taxaw nga assumer wo ña nga andalon ni len merci jeure jeuf wuti nañu waye amuñu li la yalla dogal nan len xol nu ne xexex bo wuti wat lolay deug waye waaf bi epp na li la amone ci luma len wax di wax partager len vidéo bi li xew ni ñaaw na torop et c'est valable pour Khalifa Sall ñom de tefalak ñi candidat yep lay waxal ñi nga xamne dañu wuti won ta amuñu Idrissa Seck yeen ñep jog len ngeen def bloc nak opposé wu nak jema nak dimbali ñi ndax ñi bo leen dimbal du ndam li la amone lumay wax parce que c'est un cri de cœur wa ben bokk yaakar genn leen neubatu bi epp na te lo leen neubatu di ngeen mësa genn te bëss bo leen genn na ngeen fexé ba bëss bo leen genn buñu gis bo leen gerso ngeen gis ay nit seen gannaaw lool la amone ci lumay wax ku bëgg dem nak demal ku bëgg dem ci nguur gi demal kenn téyewul la waye ñun mom man principalement damay opposé wu opposition la nek tay fala nek suba fala nek gannaaw suba wuti wu ma ci nguur gi dara yalla baxna kon nak yeen ñi ñu andal ba tay ji ñu perte
buñ leen gëna goré ñun ñi nekk ci base bi xex ba dé ñoo leen gëna xana am lu ñu nakari ndax ba ni dem élection miti won na lool gisunu xaaliss gisunu moyen goré nak xex ba dé ba duggu ba avocat yalla décidé ñu nangu nak li yalla décidé wa yeen tamit goré leen ngeen taxaw